bismillahi min seytaan rajim asalaamaaleykum yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ñu ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal xalifa bi rek Serigne Diaw Mansour yàlla suñu borom yàggal ko fi ak mboolem ay rakkam ak mboolem taalibe yëpp waaw suñu jaga fay nañ la nuyu bu baax a baax dañ lay delloo kàddu gi rek su ko defee. waaw jërëjëf sëñ bi macha allah ci nuyoo bi am na solo lool. kon xam naa dañ koy tàmbalee si mbirum machine yi nga xam ne si moom lañ jàkkaar lool ndax defe naa ndigal li ñu jotoon mooy ñun dimanche lañ waroon a dem waaye dafa mel ne section commission bi dañ fay jaar daal ne dëkk bi am nañ fi yaakaar lool léegi dañoo bëggoon bu samedi ngeen ñëw indi machine yi ak éléments yoo xam ne ñooy topp ci machine yi mu mel ne ñun kon suñu ndigal dafa mujj changé nekkatu dimanche samedi la léegi boobu léegi nag yéen a ngi ci préparation bi léegi nan nga ñu mën a waxal ni ngeen préparé machines yi ak ni ngeen ko programmé ci biir liggéey bi Sëñ Bara. waaw sëñ Diaga préparation machine yi de comme li nga wax noonu rek la demee bi Sëñ Bara dikkee woote foon bi waxtaan ne waa commission bi jaaree kat dañ ne soxla nañ ay machine yoo xamante ne si lañ war a deqi aussi tamit soxla nañ ñoo xam si ñoo ci jàpp ci samedi bi su ko defee ñu mën a deqi wàcc noonu mooy li ñuy wax lasal su dimanche nit ñi suñu dikkee mën a am luñ càll léegi boobu léegi nag ñu préparation bi li ñu def mooy laaj kenn ku nekk ñaata machine nga jox wala ndax da nga mën a joxe machine nag léegi nag am na ay machine yoo xamante ne si daje nañ fi comme ni ngeen koy séen noonu machine yi mi ngi toll ci 19 machine waaw machine yëpp nag marqué nañ leen Diaw Mansour lañ ci def Diaw Mansour moom lañ ko marqué ba tey machine bu nekk dañ koy marqué comme kenn ku nekk machine ba nga moom def marqué la sa machine keneen noonu mat kenn ku nekk daal sa numéro defal nañ la ko ci sa machine ñaan yàlla rek suñu àgg jàpp ci sàmm bi machine yi xamagul nag programme bi foofu nu muy demee ndax xamuñu bu ñu àggee dañ koy jébbal commission bi ñun suñu yoon bañ cee nekk wala ñun commission bi dañu koy bàyyi jox ñu tracteur ñu seere suñuy lay doon incha allah waaye daal machine yaa ngi dajale moom li ci ëpp dajale am na nag loo xam si ñëwagut war naa ëpp lii waaye dañuy xaar ba suba yooyu su ko defee suñu ñu gën a complété lépp léegi nag ñoom dañ ne dañ koy jël si xam naa suba incha allah tracteur bi dana ñëw jël si ñu ànd ak ñoom comme li ma leen wax sànq ñu waxtaan ci ba xam nañu koy def incha allah. waaw jërëjëf sëñ bi kon yaakaar naa kàddu yooyu leer na nañ mu mel ne machine bi kon programme bi ba léegi xamaguñ dañ koy jébbal waa section bi wala machine yi sax suñu wàccee ci daal kër Baye Serigne Diaw Mansour lay fanaan waaye comme ñoom nee suba daan xëy ñëw jël si ko incha allah suñu ñëwee rek yaakaar naa buñ ci amaatee beneen xibaar rek daañu leen ko leeralal incha allah kon xam naa Sëñ Bara dañuy ñëwaat ci beneen question muy mbirum biir liggéey bi ndax maanaam xamagun nañ liggéey bi nan lay mën a demee ci biir dal yi maanaam dañuy installé wu benn place collecteurs yëpp ne fa nii ñi di leen fa fekk wala dañuy tasaare collecteurs yi ci biir numéro yi ndax loolu noonu commission yi jotut woon ñu koy waral leeralal ñi nga xam ne si ñooy cheikh si par exemple ñun numéro 6 bi nga xam ne moom lañ nekk ba léegi nii ñun waxagul ñu ñaari collecteurs lañ ñu jox ak ñaata machine wala ci gasoil wala ay chauffeur ak yooyu ndax loolu noonu desut ci biir mënul ñoo am benn groupe boo xam ne wala benn commission boo xam ne commission yi dañ ciy ànd ak yenn membre cheikh si ñoo xam ne yu mel noonu dañ ko organiser ba nga xam ne si liggéey bi ni mu mën a gën a gaawee dañ ko gën a gaawee incha allah loolu lan moo ci xalaat sëñ bi. waaw suñu jaga loolu nag de moom amaguñ ci benn information boo xamante ne si mën nañ ko see jàllale waaye comme ni nga ko waxee nii rek ñun noonu lañ ko doon saakoo xamee waaye ba tey dala leeragu ci ñun ndax barki dem doon nañ laaj koo xamante ne si bokkoon na ci section bi ñu fi ñëwoon waaye moom li nga xamante ni moom la joxee sax moom danee woon gars yi de waa section bi dañ doon wax naan machine yi tracteur yëpp maanaam ñoom bu ñu xëyee section ba la ñuy jóge bu ñu wàccee fa la ñuy dellu si waat ak machine yi nga xam si ñooy deqi lépp daal foofu lay nekk léegi nag comme ñun dañ doon xalaat ne loolu moom dana xaw a métti ndax li nga xamante ne si jàpp nañu moo doon gën a doxal liggéey bi kenn ku nekk ñu jox la say machine jox la sa machine tracteur moo xam waa Kër Baye Serigne Diaw ñu jox leen ñaari machine tracteur
ñu lonk ci seen i machine nga xamante ne si ñoom bu ñu wàccee rek tracteur bi seen dal lay ñëw wàccee machine yaak yëpp fanaan bu ñu xëyaatee ñu jugaat fu ñu jëm ñu xam ne foofu lañ jëm bu ko defee ñu mën a toppatoo nga xam si seen dara du des àll waaye tracteur yi bu ñu leen joxee nii rek maanaam wàcc nii rek naam amut ci teguwut ci yenn loxo yu wóor a wóor a wóor machine tracteur moom benn machine bi donc bu ci kenn jàpp tracteur bi dox dana taxaw wala ñu dindi ko te machine ba bu ñu ko dindee mën naa des foofu noonu mën na def li ñuy wax saaw ndax beneen dal mën na kaa jël yóbbu ko feneen classe Abdoulaye Wade tamit mën nañoo nekk ci biir jël machine yi ndeq yi yóbbu seen i gerte loolu ba tey gënut li ñu doon xalaat daal li gën yaakaar ne moo gën mooy kenn ku nekk ñu jox la tracteur bàyyi la ak say machine wala ñu jox la tamit ay machine lépp nga seere ko soo xëyee xëy nga soo wàccee wàcc nga am si lépp daal mi ngi mel ne comme ni ngay moomee say machine kër gi nga koy moomee jàppoon nañu daal loolu moo doon gën waaye nag moom kon li ñu wax sànq ba tey amuñu ci benn information bu leer boo xamante ne si noonu lay doxee. waxtaan lay am rek boo xam ne waaye ci mbirum commission rek lay doon kon xam naa dañuy ñëwaat ci beneen question rek muy mbirum wanag bi defe naa première bi moom ñu koy moom sàkk woon nañu ay wanag yoo xam ne ñu xam ne daal dina manqué ay wanag te ay wanag ñu ko ñàkk ci mbirum mbooloo léegi nag ñu doon laaj ndax wanag yooyu jàpp ngeen ak ñaata wanag lañ ngeen dajale defe naa mbirum wanag yi ñu waxtaanee yow lañ ko tënkal ñu mën a wax ci wanag yi waaw wanag yi de fi ñu toll nii jàpp nañ ne li nga xam ne moom lañ soxla woon li nga xam ne si moom lañ waxoon daal jàpp nañ ndax ñeenti wanag lañ waxoon ci première bi commencé dem nañ xam ne lii nii kat li ngi jàpp xaalis day bëri mais léegi nañ ko wàññi ñu mujj sax dimension bi nga xam si moom lañ waxoon moom lañu def ñu mujj ko wàññi def benn seng rek après ñu def ñaari seng bu ko defee nga xam si day xaw a gudd yaakaar naa ne dugal nañ image yi ba ñu bëri gis nañ ko liggéey boobu nag moom ndax wax dëgg yàlla wane nañ ci ak Pastef lool ndax fii ñu toll nii ko xam baykat chaque jour boo xëyee da ngay xëy ba midi jot ngoon 3 heures fu mu jotee da ngay gont te gars yi bu ñu daan wàcc ci bëccëg maa bi diggante boobu nga xam si moom la ñu war a dal dañuy dikk nekk di daaj ak yooyu noonu guddi gi démb ba ay 23 heures ñu ngi ci daaj beeg yooyu noonu te xam ne suñu ko defoo tamit affaire day sooxeel te bu sooxee ñun ñëpp la sooxeel waaw moom ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax ñëpp ay jàmbaar lañ ci wane nañ ci ak jàmbaar bu baax a baax fi toll daal wanag yi jàpp nañ ne yemb na moom ñetti wanag yi nga xamante ne si moom lañ sàkkoon ñu daaj ko moom jàpp nañ ne yemb na ñu ñaan yàlla suñu borom mu yóbbu ñu